الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. mbokkum jullit yi jubloo aj ci ñu ngi lay nuyu. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. ñoo ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu may la te may ñu aj goo xam ne aj gu aw yoon la akub dellu ca béréb ya dellu boo xam ne dellu gu ànd akub cant la. yonent bi alayhi salaatu wasalaam day wax ajjul mabruur jazaa'un illa aljanna, xam ne aj gu aw yoon amutub fay lu dul aljanna. kon loolu moo tax ñu bëgg laa jox addiye diire goo xam ne dañuy borom jëriñ la ci jëriñ la ci ngir nga mën a amal aj goo xam ne aj gu aw yoon la. njëriñ yooyu ak ndénkaane yooyu muy nekk itam ab yóbbal ci tukki bu tedd boobu nga xam ne mooy tukki aj, te borom bi ne wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa, na ngeen di yóbbulu ndax ngeen di yóbbal mooy ragal sunu borom tabaraka wa taala. aj xam nga ne yow sama mbokk dafa mel ne mboolem jaamu yàlla yi ci def yépp dafa aajowoo amal ay mbir yoo xam ne ci wàllu pas-pas la, muy lu aju ci wàllu xol. mbir yooyu doon yoo xam ne mënuñoo bañ a baax ngir jëf ji ñëwati ju mën a doon rek baax. mbir yooyu nag doon ay ndénkaane yoo xam ne bëgg nañ la ko dénk fii di ko dénk suñu bopp. ba ca jiitu mooy na nga sellal sa xol ci lépp loo xam ne day lu xeetu bokkaale na nga ko sori. loolu li tax nga war ko sori ñaari mbir la. ma ci jiitu mooy suñu borom tabaraka wa taala xam nga ni moo la bind, moo la dundal, la wërsëgal ba nga màgg ba am xel, jox la kattan nga mën yu bari ba mën a jóg di firi aj. te xam nga ne yaa nga dëkk ak ay mbokk ak ay xarit ak i jege ñaale, kenn ku ci nekk amoon na yéene fas yéene aj ci, te ñu baree bari mënuñu ko wala am nañu ko man sax waaye amuñu tawfiq yi def ci ko. yàlla moomu mooy ki nga xam ne moo yor sa wér gi yaram, moo yor sa feebar, moo yor sa dund, moo yor sa dee, te mboolem say mbir ci ay loxoom la nekk. kon kooku dong mooy ki nga xam ne moo yeyoo nga jaamu ko. yépp jàmm yàlla goo xam ne da nga koo bëgg a def jëmale ko ci keneen ku dul yàlla, kon kooku day daal di doon génn li ñu tuddee as-siraatul mustaqim, mu yoon wa gën a jub nga xam ne mooy xàllu yàlla wa jëm àjjana. day daal di doon it ak tooñaange, ndax day doon jël àq jàmbur jox ko keneen, ndax àq bi yàlla gën a yeyoo ci yow mooy lu wéetal ko di ko jaamu moom dong. kon loolu mooy mbir mi jëkk ci yi war a tax nga sori lépp loo xam ne day nuru bokkaale. ñaareel ba moo di ne da ngaa jub di jëf ci jëf ju baax, te bokkaale dafa bokk ci ñi nga xam ne dañuy màbb jëf. kuy def ci jëf ju baax nag lépp loo xam ne lay màbb jëf la da nga ko war a daw. borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax yonente bi ne ko wa laqad uxiya ilayka wa ila alladina min qablik la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wa la takunanna min alxaasirin bal illaha faabud wa kun min alshakirin. yàlla mooy wax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam foofu di ko wax ne ko day maa ngi lay xamal ni ma xamale woon ña la jiitu woon ci ay yonent ne su fekkee ne bokkaale nga rek day sa jëf day màbb, te it kon la ngay perte, na nga jaamu yàlla dong boole ko ak sant ko moom dong. ñaareelu ndénkaan ba moo di na nga sellal sa xol ci bépp jubluwaay boo xam ne bokkut ak jublu yàlla. am na ci doomu aadama yi ñoo xam ne boo seetoo da ngay gis ne dañoo aji ngir bëgg a dolli ko ay daraja, wala ñuy aji ngir ñu bëgg aw sant, wala yeneen ak yeneen yoo xam ne mooy waral ñuy aji. fexeel yow sama mbokkum jullit mu góor wala mu jigéen, fexeel ba la ngay jublu ci sak aj mooy defi farata yoo xam ne sunu borom tabaraka wa taala moo ko farataal ci yow. wattu la bokk ci ñi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne man kaana yuridu al-aajilata ajjalna lahu fiha ma nashaa'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaaha madmuuman madhuura. ñooñu borom bi tabaraka wa taala dafa wax foofu ne képp koo xam ne da ngaa bëgg lu teew nga xam ne payu àdduna képp nga bëgg aw sant wala aw tagg, nee na koo xam ne da ngaa bëgg lu yàkkamti nun itam rek nu yàkkamtil ko fay ko ko fii. su ko defee yowmal qiyaam lañ koy fayee mooy sawara. yàlla na nu yàlla boole musal ñu ci ñun ñëpp. ñetteel ba ci ndénkaane yi mooy sa jëf na nga fexe ba mu doon jëf ju baax. borom bi tabaraka wa taala daf koo digle ne fa man kaana yarju liqaa rabbih na nga fexe ba mu doon jëf ju baax. koo xam ne gëm nga yàlla, gëm ne da nga dajeeg sa borom yowmal qiyaam na nga jëf-jëf ju baax te wartoo bokk. gëm ne da nga dajeeg sa borom yowmal qiyaam na nga jëf-jëf ju baax te wartoo bokkaale.
kooku borom bi tabaraka wa taala moo ko wax jëf ju baax nag ñaari charte rek lay am daal di baax lu am solo la charte ba ci njëkk mooy na nekk ngir yàlla kese sellal jëf nag moom mooy li nga xam ne moom mooy fondement lépp lu mu mën a doon moo taxoon yàlla yebal si yonent yi ba mu yonent yooyu di ñëwee di woote it la doonoon xoolu seeni waxtaan ak seenu woote mooy ngir rek diine ci nañ ko sellal ci lañ doon woo seeni xeet di leen ci yar moo tax yàlla wax ne wa ma umiru illa li yaabudu llaha boole ko ak sell digaluñ leen lu dul ñu jaamu yàlla boole ko ak sellal ko di wax wa laqad baasna fi kulli ummatin rasula an yaabudu llaha wajtanibu taagut xeet wu mu mën a doon wu nekk yónni naa ci ñoom ak yonent digal leen ñu jaamu yàlla dong xeet lépp loo xam ne li ñu jaamu la lu dul yàlla sellal nag mooy jaam bi muy def topp yàlla gi mu def ko ngir yàlla dong jubluwu ci na ma diw màggal wala na ma diw yëkkati wala na ma diw fonk wala na ma diw wekk jubluwu ci xëcc itam njëriñ loo xam ne doomu aadama yi dañ ko koy jëriñ wala lor joo xam ne si dañ ko koy fegal daf koy def rek ngir yàlla ngir su borom tabaraka wa taala moo ko dig ne ko boo ko defee dinaa la defal lii moo ne ko boo ko defee ci nangam ak nangam mën na cee tegu loolu moo tax mu koy jëf kon daal na yàlla dong tax kooku mooy charte bu njëkk bi nga xam ne bu amee kon xaajub sellal dal na ñëw charte bi ci des mooy li ñuy tudde almutaabaa muy topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy jëf bi nga xam ne mukallaf mi na koy def na fexe ba mu dëppoo ak jëfin yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax yàlla moo ne wa in tutiuhu tahtadu su fekkee ne topp ngeen ko day da ngeen gëndiko topp ko nag moom la muy tekki kon mooy sori lépp loo xam ne day nuru biddaa day nuru lépp day doon sori lépp loo xam ne luñ sos ci diine la moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam muy wax xadis boo xam ne Buxaari ak Muslim ñoo ko génne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad képp koo xam ne jëf na jëf joo xam ne sunu ndigal tegewu ca nee na dañ ko koy delloo te yomal xiyaam xam ngeen nit ki doyewul dara lam jëf woon dafa bëgg ñu fay ko ci waaye jëf ji suñ ko sànnee ci ci jëriñu kon yow sama mbokk mi jóg tukki fi ngir aj yàlla na nga jiima góorgóorlu yàlla na yàlla boole tawfiq te nga jiima góorgóorlu fexe ba sag aj nga soreel ko lépp loo xam ne luñ sos la luy nuru bidaa la na nga fexe ba lépp loo xam ne fii bul topp sa sentiment sa bànneexu bakkan waaye na nga topp li nga xam ne mooy yoon wi nga xam ne moom la suñu borom tabaraka wa taala xal su fekkee ne mbir réere nga ko nga laaj ko ñi nga xam ne ñooy sàkku ko ci xam-xam yi ndax fenn fu nekk ñu nga fa tamanees na caa jëriñu kon nag mën nañ laa jox ak gàttal ci anami yoon yi ajiin yi aj mooy lan mooy nga jóge ca béréb ba nga xam ne fa nga nekk jublu nag néegub yàlla bi gannaaw boo xam ne yëg nga ne mën nga ko ngir fas yéene def ci faratay sa borom tabaraka wa taala kooku mooy aj atteb aj nag ponk la ci ponk lislaam yi nga xam ne juróom lañ ndax ci xadiisu buniyal islaamu ala xamsin tabax nañ lislaam ci juróom bokk na ca yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne moom bokk na ca yooye nga aj néegub yàlla bi ci képp koo xam ne mën nga ko aj nag am na ay defin yoo xam ne benn wu ci nekk bu baax la am na wu ñuy tuddee al ifraad mooy nit ki jóg rek aji dong tax koo jóg boolewu ko ak leneen mu dem def ak ajam ba mu jeex mu dellu beneen bi ci des mooy bu ñuy tuddee tamattu nga xam ne jaamu yàlla bi dafa jóg dem Màkka ci wenn weer ci biir weeri aj yi ba mu demee def umraam ba àggal bi mu daataan dellu dëkkam waxtu aj jot mu dikk ànd ak ko jaajee aj kooku mooy moom la ñuy tuddee tamattu ndax fa man tamattaa bil umrati ila al hajji fama staysara min al hadi faman lam yajid fa siyaamu thalathati ayamin fi al hajji wa sab'atin ida raja'tum tilka asharatun kamila kooku moom ci tamattu la aji kon kooku hadi yu daf koy war mooy war naa rey dara su fekkee ne da ngaa aju tamattu ci ifraad nag dara waru ko su fekkee ne amut lum rey mu woor ñetti fan ci jamonoy aj gi su ñibbee mu woor juróom-ñaari fan yu fukki fan bi ci des mooy xiraan mooy dafa jóg yéene ñaar yëpp dafa yéene aj yéene itam umra bu dikkee genn ihram rek lay def day armal benn yoon daal di jublu ci ak ajam daal di koy def ba mu jeex tàkk yooyu yëpp nag kenn bu ci ne aj gu wér la aj gu baax la kenn ku ci nekk dana am jamono yoo xam ne su fekkee ne mën ngaa def lii moo gën ci yow su fekkee mën ngaa def lii moo ci gën waaye bu ci waaye def bu mën a doon daal aj gu baax ndax Aïcha radiallahu anha mi ngi wax ne génnoon nañ ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nun ñoo xam ne dañoo jubloo aj boole ko ak umra yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ne koo xam ne da ngaa bëgg a boole aj ak umra mën nga ko koo xam ne itam da ngaa bëgg a aj rek itam mën nga ko ku bëgg a umra doon itam mën nga ko kon dal jaam bi lu ko yëkkati lu ci nekk rek mën na ko def bu ñuy wax nag ki nga xam ne dafa aj ci sartam bi am ci moom mooy jullit bi nga xam ne dafa man
jullit bu mën nag kàttan ci yetti yëf lay feeñ ci wàllu alalam mooy mu am yóbbal boo xam ne mën na koo yóbbu mën koo delloosi mën cay dund mën caa dëkk ba ba muy delsi ba ca des mooy kàttan goo xam ne kàttanu yaram la na fexe ba am ci xeeti wér gi yaram loo xam ne si jàpp nañ ne war na see mën a aj ak kàttanu kóolute mooy yoon wi muy sóobu na doon yoon woo xam ne yoon wu tegu ci woo xam ne yoon wi amut lenn loo xam ne luy mën a yàq jullit bi diineem la amut itam lenn loo xam ne lu koy lor ci wàllu ak dundam la armal nag mooy doomu aadama ji kon bu fekkee ne dogu na ci aj bi ba nga xam ne yëg na ne attan na ko bu dikkee ba àgg ci béréb yi nga xam ne ci lañ war a armale danañ ci wax ci kanam tuuti kon li war mooy mu daal di yéene nag dugg ci biir ak ajam daal di tàmbale nag nekk koo xam ne dafa armal armal nag ci mënut a ñàkk ci aj la bokk ndax ponk la waxtu wam koy def itam mooy na nekk ci wenn weer ci weer yi weeru shawaal ba ca juróom-ñeenti fan ci weeru sil xijja muy ca weeru tabaski wa fu mu ko fi defee rek baax na su fekkoon ne armal na itam nag li jiitu shawaal dana yàgg lool waaye ba tey teewut ak ajam wér na place bi nga xam ne fa lay armale moom la ñuy tudde ay mawaqit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn gox bu ne ci goxi àdduna yi daf ko wutal miiqa boo xam ne sañoo koo jéggi te armaloo yooyu mooy demee nii bu fekkee ne dafa am ku jóge Madina wala la féeteeg moom jëm Màkka boo àggee béréb bu ñuy wax Zul Xulayfa ñu koy tuddee Abaru Ali ci jamono yi foofa la ñu war a armale bu dee ci ñi nga xam ne dañoo jóge Cham wala ñu jóge Misra wala Maghrib wala sax ci Afrique ñooñu béréb ba ñuy wax jox fa ñu koy wax Rabir léegi foofa la ñu war a armale waruñu ko jéggi te armaluñu bu dee ñi nga xam ne dañoo jóge Najdi muy ca penku jublu si Màkka ñooñu ku ñuy wax Qarnul Manasil la ñu armale bu dee ñu jóge Yaman ak Inde ak ñu jóge ci wet yooya kon ku ñuy wax Yalamlam la ñu war a armale bu fekkee ni ñu jóge Iraq la wala ñu jóge Perse weti Iran ak yu demee noonu jëm Màkka suñu accès fu ñuy wax zaatu irq foofu la ñu war a armale yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne hunna lahunna waliman ata alayhinna yooyu dëkk yooyu mu tudd rek moomuñu ko waaye képp koo xam ne da ngaa jóge foofu ba toll si foofu jublu si Màkka di aj wala ngay umra soo accès foofu da ngaa war a daal di armal kuy armal lan lañ sopp mu def ko sopp nañ ci moom mu sangu su fekkee ne àgg na ca béréb ba nga xam ne fa lay armalee su sangoo lu ko jiitu git ba tey baax na sopp nañ mu laal ci gët lum ca man ndax itam bu xasee ba armal duutu ko laal roy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci gët googu nga xam ne moom lay laal armal googu nag góor gi ak jigéen gi ñoo ci yem ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam digaloon na Asma bint Umays te booba sax moom dafa amoon doom mu ngi yore woon wasin la nekkoon waaye teewul yonent bi alayhi salaatu wasalaam digal ko wasin digal ko mu armal kon ku wasin ak kumbara gëg góor ak jigéen ñoo ci yem fekkee ne jubul na di aji dafa war a armal balaa jéggi nii xam su ko defee itam bu fekkee ne dafa yor ay naanu li ñuy wax ay mustaas war na koo wàññi bu baax a baax war naa leewi ay weem war a wat kawarug naqam war na raflewu itam ci yëpp yére yoo xam ne dañ koo natt ñaw ko kon colum góor ci wàllu armal mooy lan mooy bu mu sol lu ñu ñaw loo xam ne dañ koo natt ñaw ko waaye day sol rek benn koddaay akub làmbaay goo xam ne da koy teg ci kaw ay mbaggam du dagan ci moom muy muurati kawaram wala muy sol mbaxana waaye nag mën naa yor pare sol su noppee mu sol ñaari dàll yoo xam ne nu mu mën a mel rek baax na waaye bu mu doon yoo xam ne day muur ay tànkam ba dara du ca feeñ ba lu dul nag su fekkee ne dafa amut ay dàll yu mel noonu kon mën naa sol li ñuy tuddee sàng waaye nag da koy dagg tuuti ba mu yées ñaari dojoram colum jigéen dagal na ci moom mu sol mbubb wala dara wala ay tubay wala ak muuraay wala lépp loo xam ne mën na ko sol loo xam ne dana suturaal yaramu jigéen comme na muy solo bu dara xewut la ko sharia digal sañ na koo sol su fekkee ne mi ngi aj daganut ci moom itam muy feeñal dara ci aw yaramam lu dul kanamam ak ay ténqam xar kanamam ak i ténqam lu dul su fekkee ne dafa ragal fitna su fekkee ne nag dafa ragal ne dana fitnaal jenn doomu aadama ci kanamam di feeñ wala loxoom yi feeñ kon day daal di dagan ci moom day daal di war ci moom sax bu boobaa mu muur xar kanamam su fekkee ne dafa bëgg a dugg ci yéene ji nag yéene ji rek moom mooy mu jublu ci xolam fas yéene daal di armal
su ko defee mu daal di julli ñaari rakkaa yooyu sopp nañ ko su ko defee nag daal di jublu ci labbayka su fekkee ne dafay aj mu ne labbayka allahumma hajjan su fekkee ne dafay umra mu wax labbayka allahumma umra su fekkee ne dafay boole aj ak umra mu wax ne labbayka allahumma hajjan wa umra su fekkoon ne dafa armal noonu it wax labbayka allahumma labbayk labbayka la sharika laka labbayk inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak te ràññeewut itam nag ban façon aj lay def waxu ko ci awlaam ñeen itam kon ak armalam ba tey wér na si armal nag danañu rafetlu mu sartaale ci wax ne yow sama borom ci sama armal gi su fekkee ne dara téq na ma ba mënuma àggale aj gi kon fa ma loola téqe rek foofa laa def muy sama summikukaay ci armal gi ndax loolu lu koy amal njëriñ la mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon soxna sa ne ko kóoli allahumma mahilli haythu habastani baatu talbiya bi gën a complété kon mooy noonu ma la ko waxee léegi labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak ki nga xam ne dafa armal nag war naa wattandiku yii ndax borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne fa man farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fi lhajj yonent bi alayhi salatu wasalaam di wax man hajja falam yarfus walam yafsuq rajaa min danbihi ka yawma waladathu ummu kuy aj borom bi tabaraka wa taala daf koo digal mu wattandiku lépp loo xam ne bon bon la ci wax ak jëf yonent bi alayhi salatu wasalaam di wax ne ku aj te ajam mucc ci yooyu kon nee na bàkkaaram day set wecc ba mel ne bis ba mu juddoo woon ci armal kon danañ ko tere yii moo xam góor la wala jigéen muy sëy ak lépp loo xam ne mën naa yóbbee nit ki ci sëy ak wax joo xam ne wax ji ñaaw la ak xool awra boo xam ne mën naa yóbbee nit ci bànneex ak jëf lépp loo xam ne ay mooy yàlla la ak lépp loo xam ne day génne jaam bi ci topp yàlla xuloo ak werante rek dàggente ci yiñ ko tere la bokk sol li nga xam ne dañ koo ñaw natt ko wala muy xeeñu gët wala muy lew ay weem wala muy wat ay mustaasam wala muy dagg dara ci karaw yaramam wala ci boppam ci lu dul lor yoo xam ne di ko dal la nga xam ne munta bañ a watu loolu tere nañ ko mu rey lépp loo xam ne li nu xeeti rëbb lay doon wala mu koy wane sax ngir bëgg keneen rey ko tere nañ ko mu muur boppam lool su fekkee góor la te bu dee loo aju ci lu mel ne parisol na kooku sañ na koy wax sañu te tusngalu lu dul su fekkee ne tusngal bi ñuy wax ismit la nga xam ne saafara la day faj bët su fekkee lu mënta ñàkk la da ko yoroon di ko fajoo kon dagan na ci moom tere nañ ko moom góor ba tey muy sol ay gants wala muy sol lépp loo xam ne luy nuru ay sang la wala xeet dal yuy muur ay tànk su fekkee ñëw na nag ba ak si Màkka la muy jëkk a def kon mooy li ñuy tudde tawaaful qudum tawaaful qudum nag mooy bu ajkat bi xasee aj rek dafa daal di jubale Màkka daal di dugg su fekkee ñëw na fi kaaba gi mooy dafay daal di tàmbalee ca xajarul aswad fexe ba tolloog doj wa ket mu def kaaba gi ci wetu càmmooñam daal di kabbar daal di wax laa ilaha illa allah tudd yàlla daal di yéene ci xolam farata ja muy def bu fekkee ne farata lay def wala coobarew ga muy def su fekkee ne day wër-wëru coobarew su waree jóge ca fa tolloog xajarul aswad su fekkee ne man féex na ba mu mën koo fóon mu fóon ko su ko mënul mu tàllal ko loxoom su ko defee daal di tàmbali wër su wëree ba dellusiwaat fa mu tàmbali woon am na benn mu def ko ba muy juróom-ñaari yoon ñett yu jëkk yi nag su fekkee ne yaatuwaay ba may na ko féex na sopp nañ moom góor mu lagg ci ñett yu jëkk yi maanaam xaw a waaxu mu xaw a tàng wala ñukk ci ñetti wërin yu jëkk ya ñeent yu mujj ya mu dox waaye nag su fekkee xataay bi may ko itam yàlla du togg nit ki lu mënut su fekkee wër na ba àggal dana daal di julli ñaari rakkaat ci gannaaw maqaamu Ibrahim fexe ba maqaamu Ibrahim dox digganteem ak kaaba gi mu julli ñaari rakkaat su fekkee mën na loolu maqaamu Ibrahim mu ne da ngay ñëw rek ba sës rek ci maqaamu Ibrahim soo ko defut sa ñaari rakkaat yooyu baaxul su noppee ci loolu mu daal di génn jubali safa su demee daal di taxaw fa safa kabbar tudd yàlla daal di ñaan wàcc dox su tolloo ci diggante ñaari
mandarga yu wert ya te yaatuwaay ba may ko ko moom góor sañ na ñukk daal di gaaw ci seen diggante sopp nañ ko ci moom su fekkee àgg na marwa itam mu yéeg ca kaw kàbbar ñaan wàccaat su ko defee loolu wenn yoon la mu del si waat safa muy ñaareel ba mu def ko ba mu mat kon juróom-ñaari yoon nga xam ne kon safa lay tàmbalee waaye marwa lay jeexale fani aj nag yi nga xam ne suñ xasee jot alaaji bi dugg na ci biir aj bi dëgg nag mooy yii bis bi ci njëkk mooy li ñu tudde yow mu tarwiya mooy bisu juróom-ñetti fan nag ca weeru tabaski boobu bis fu agsee ki nga xam ne dafa doon def aj gi ñu tudde tamattu nga xam ne bi mu ñëwee moom ba def omraam dafa summiku woon solatul ay yéreem bis boobu dafa summiku woon armalatul woon kon bis boobu la war a armal fa lay génne nag ànd ak ñi nga xam ne ñoom dañuy def la ñuy tudde ifraat ak ñi nga xam ne dañuy def luy tudd xiraan ñoom ñëpp ñu ànd jëm nag minan kon bisu juróom-ñetteel bi xëyee màkka daal programme bi mooy nga jóge màkka dem minan boo demee fanaan fa bu asamaan seetee di bisu juróom-ñeenteelu fan yi nag loolu mooy bisu aj bu magga nag mooy juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski képp ku dib àllaaji war ngaa génne ku aj taxoon a jóg war ngaa génne minan ci bis boobu ngir dem yendu ji arafaat taxaw arafa julli fa tisbaar ak takkusaan te boole leen toog fa itam nag ba jant ba dugg ba soox nga door faa déparé nag jublu Musdalifa loolu mooy programme bisub juróom-ñeenteelu fan ci weeru tabaski bi bu asamaan setee yaa nga fanaan guddi googu yaa nga fanaan Musdalifa su fekkee ne ku amut ngànt nga su asamaan setee nga xëyee Musdalifa muy bisub fukkeel bi mooy bisub tabaski bi daal di ñëw Minan romb ko dem ci jamratul aqaba daal di koy sànni juróom-ñaari doj su fekkee ku war a rey la mu rey su ñëwee wat karawam wala mu wàññi ko su ko defee daal di dem Makka ci bis boobu def li ñuy tudde tawaaful ifaada muy wër nag wër gu màgga su ko defee boobu bis moom itam loolu mooy programme su ca noppee daal di del si Minan su del see Minan dese na foofu li ñuy tudde ayaamu tashriq mooy li des ci programme bi ñetti fan la yoo xam ne gannaaw bisu tabaski bi la muy fukkeel bi ak benn ak fukkeel bi ak ñaar ak fukkeel bi ak ñett bis bu set ki nga xam ne mooy aj si day sànni jamra yi loolu mooy programme di ko bàyyi foofu bis bu ne su toogee ba nga xam ne daal jant bi jàng na ba tisbaar jot day dem sànni ay juróom-ñaari doj benn jamra bu nekk tàmbalee ci jamra bu ndaw ba teg ca ba ñuy tuddee ba nekk ci digg ba muy jamratul wusta su ko defee jeexale nag ci li ñuy tuddee jamratul aqaba su ko neexee mën na fa bañ a toog ba ñetti fan yi jeex waaye su sànnee bisu fukkeel ba ak ñaar rek mën naa daal di génne Minan balaa jant baa so daal di dellu am na nag ay ponk yoo xam ne kuy aj ku nekk war nga cee bàyyi sa xel ndax day doon loo xam ne mënee su ko réparé su yàqoo rek aj bi day yàqu yooyu bokk na ci bi ci jiitu mooy al ihram armal munta ñàkk tawaaf munta ñàkk dox diggante safa ak maro munta ñàkk ci aj taxaw arafa munta ñàkk ci aj yooyu dafa doon yoo xam ne ñeenti ponk la yoo xam ne su fekkee ne am na ci bu manqué kon aj ga li muy tekki mooy aj day waraat am na nag ay mbir yoo xam ne su fekkee ne manqué ne mënees na ko réparation ci wàllu aj nag mooy nga rey dara lu mel ne sànni jamratul aqaba wala lu mel ne tawaaful qudum bu njëkk bi kon tawaaf bay nekk rukn nga xam ne mënut a ñàkk ponk la mooy bisu ifaada bi tawaafu bisu tabaski bi lu mel ne wàcc Musdalifa ci waxi leen ci borom xam-xam yi waaye am na ñoo xam ne ñu ponk la lu mel ne labbayka su ko waxul woon yooyu mën na koo jàng ak deret li nga xam ne moom lay war a jenge nag mooy ab gàtt lay doon bu muy rey wala mu leele juróom benn miskin wala mu woor ñetti fan su fekkee nopp na ci lépp nag toog na fan yi ayaamu tashriq muy ñetti fan yi meneen yooyu toog na ko ba mu jeex li ko defee nag léegi kon mooy tawaaful wadaa mooy mu dellu ca Kaaba ga kem kàttanam wër ko juróom-ñaari yoon boo xam ne na mu doon wëre rek noonu la koy wëre waaye bi yoon tawaaful wadaa moom lay def mooy wëru tàggoo loolu nag moom su ko defee ba àggal waratu sa am benn yitte bu muy dox ci biir Màkka dafa dal di war a génn rek dem ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa digle la ngay mujj a def ci Màkka na doon wëru tàggoo omra nag lépp lu ci aju moom xam nga ne ab atteem ak atteem aj
borom xam-xam yi am na ay wax yu bari yu ci wax waaye lu mën a xew mooy lu baax a baax la loo xam ne jullit bi war na ko bàyyi xel saa bu ko mënee war na koo def ay ponkam mooy armal wax labbayka ñëw wër kaaba gi dox safa ak marwa boo noppee wat wala nga wàññi sa kawar mu jeex kon mbokkum jullit ñi lii mooy aj ak umra kon war nañoo junj fii gannaaw boo xam ne tuddal nañ la atte yi ci ak gàttal am na lenn ci ay njuumte yoo xam ne ñii aj danañ ko di def léeg-léeg mu doon ay njuumte yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la ngir mu bañ a wàññi sunu aj wala mu bañ a yàq sunu aj su fekkee lu yàq aj la ngir dañoo bëgg sunu yool mat kon njuumte yooyu danaa ko lim fii am na ci lenn ci ujaaj yi ñoo xam ne moo xam dañuy tukki jaare ko ci kaw jaww ji wala dañ koo jaare ci ndox mi wala dañoo jaar ci jéeri gi sax waaye dañuy dem ba jéggi seen miiqa dikk ba wàcc Jidda door fa armale kooku njuumte la ndax ñenn ñu nekk dañ leen a fixeel frontière boo xam ne waruñu koo jéggi kenn waru koo soppi itam lenn ci soxna yi dañuy defee ne am na armal am col spécial moo xam ne mu ñuul la war a doon wala mu weex la war a doon wala nii lañ ko ñawee moo xam ne sañuta armal ci lu dut loolu te li wér mooy jigéen ji sañ naa armal ci népp col moo xam ne ci lislaam daganal na ko mu saw ko loolu it ñu bàyyi ko xel lenn ci xujaaj yi dañoo defee ne li ñuy tudde istibaa muy su fekkee ne yaa ngi sàngoo làmbaay gi sa mbagg li nga xam ne moom nga war a génne muy mbaggum càmmoñ mi dañoo defee ne saa boo armalee ba keroo ajjay jeex rek noonu nga war a dëkkee wante loolu njuumte la ndax su fekkee ne yaa ngi wër rek foofu nga war a génne mbagg mi soo xasee wër kaaba gi ajal jeex na nu la neex sañ nga naa làmboo am na lenn ci ujaaj yi ñoo xam ne dañuy ne ci biir aj gi continuer di fo di caaxaan di kaf gannaaw boo xam ne armal nañ ba àggal mel ne koo xam ne si armala gut noonu ñaan suñu borom tabaraka wa taala bu musul ci loolu ndax day sànq waxtu di xañe ab yool di dox diggante jaam bi itam ak yiw wu bare bari lenn ci jigéen ñi dañuy dikk romb place yi nga xam ne fa lañ war a armale fekk moom jamono jooju dafa nekk ci di gis baax wala dafa doon koo xam ne day door a am doom nekk wasin mu defee ne ku nekk ci situation boobu sañuloo armal te fekk kooku sañ naa armal lim sañul rek mooy wër kaaba gi waaye lépp loo xam ne ci aj da koy def moom jigéen ji nekk ci situation boobu sañ na koo def ba mu des rek wër kaaba gi am na ci ujaaj yi ñoo xam ne dañoo yaakaar ne ci xas bay aj daganatul ci moom mu sangu daganatul ci moom sax armalam gi tilim mu koy soppi indi geneen gu yees am na ñooñ sax defe ne ni daganut ngay wokk saw yaram wante fekk yooyu yëpp doon na yoo xam ne ci ay njuumte la bokk sañ na bu ak armalam tilimee mu dindi ko sol geneen fóot gële weer ko ndax lislaam diine ji set la te dafa digle set liñ tere kay mooy parfum wala nga jël ak saabu boo xam ne dafa am benn xeetu gëtt bu ci nekk nga di ko sangoo loolu lañ tere lenn ci ujaaj yi dañuy tàmbali seen tawaaf ci loo xam ne ak séeguñ ci fi tolloog xajarul aswad loolu mat nañ ko wattandiku ndax nit ki dafa war a ñëw ba tolloog doj bi képp door faa déparé ndax waru ko weesu waru ko yées tam am na ñoo xam ne su fekkee ne xat-xatloo ji bari na dañuy wër ci diggante kaaba gi ak ci biir doj bi nga xam ne moom la ñu tuddee alxijr ñuy jaar ci diggante boobu te kooku njuumte lu mag a mag a mag la ndax ku ko def te wër te wër wërut ndax kooku wërul kaaba gi waaye lenn ci kaaba gi rek la wër ndax xijr boobu ci biir baytu bi la bokk ci kaaba gi la bokk su koy wër da ko war a bàyyi te bitti la ko war a wër da ko war a wëraale am na ci ñoo xam ne jamono wër léeg-léeg nga gis mu féet ñu amul cawarte dañuy ñukk mboolem juróom-ñaar yi ci yëpp ñu ñukk ko wante loolu itam juumte la ndax lañ digal góor ñi moo ñu ñukk rek ci ñett yu jëpp yi comme nañ ko leerale ci gannaaw am na ñoo xam ne dañu leen di gis ñu xaw a rey seen bopp ngir ab raj-rajloo bu méttee métti ngir fas yéene fóon alxajarul aswad donte loolu dana ko yóbbee sax muy xeex wala muy xuloo wala muy saagante kooku njuumte lu rëy la ndax li nga xam ne moom la sharia digal soo ko mënee fóon fóon ko soo ko mënul nga laal ko soo ko mënul nga tàllal ko ci loxo te dem am na ñoo xam ne dañoo yaakaar ne xajarul aswad boobu ci boppam dafa am njëriñ loo xam ne daf ko jëriñ doomu aadama ji bu ko fóonee ba tax ñu defe ne suñu aj si woon te fóonuñu ko wala masaawuñ ko seen loxo laal ko ci seen yaram kon day mel ne seenu aj mutut loolu ak réer bu réy la ndax njëriñ ak lor ci borom bi tabaraka wa taala la jóge te itam njëriñ li mu ngi jóge ci topp ndigalam lor gi mu ngi jóge ci def Omar ibn Xataab radiallahu anhu bi nga xamee ne fóon na xajarul aswad daf ko wax ne ko wallahi xam naa ne aw doj rek nga doo jëriñ doo lor wante nag damaa gis yonente bi alayhi salaatu wasalaam di la fóon loolu moo tax ma fóon la
bokk na ci njuumte yooyu mooy am na ñoo xam ne dañuy koñ bu ñu romb ci kaaba gi rek dañuy def nañu waroon def ci xajarul aswad ruknul yamani wala ñuy masa sax miir bi wala kaaba gi wala mbubb ma ca nekk loolu itam ci xeeti réer yi la bokk li war daal mooy yam ca lañ la yam loo bañ caa dolli dara bañ caa yokk itam dara ndax ñaare boo gisee kuy yokk rek xamal ne ma ngay wàññi loo xam ne lu nekkoon farata la ci moom. am na ci xeeti njuumte yi am itam yoo xam ne ci xeeti waxiin yi la wala njuumte yoo xam ne day jóge ci làmmiñ nga dégg ñoo xam ne dañuy def benn wëriin bu nekk kuur bu ne bi ñuy wër bi ñuy wër kaaba gi dañ koy jagleel ak ñaan ngoo xam ne duñ ko waxaat ba ñuy matal juróom-ñaar yi loolu itam saxut. yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal daana wax su nekkee ci diggante ruknul yamani ak al xajarul aswad muy wax rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasanatan wa qina azab an naar kooku moom bu sax la leneen li ci des mooy jullit bi sañ na jaam bi def ak yiw wu bare bare lenn ci jigéen ñi dañuy dikk romb France yi nga xam ne fa lañu war a armale fekk moom jamono jooju dafa nekk ci di gis baax wala dafa doon koo xam ne day door a am doom nekk wasin mu defee ne ku nekk ci situation boobu sañuloo armal te fekk kooku sañ naa armal lim sañul rek mooy wër kaaba gi waaye lépp loo xam ne ci aj da koy def moom jigéen ji nekk ci situation boobu sañ na koo def ba mu des rek wër kaaba gi. am na ci ujaaj yi ñoo xam ne dañoo yaakaar ne ci xas bay aj daganatul ci moom mu sangu daganatul ci moom sax armalam gi tilim mu koy soppi indi geneen gu yees am na ñooñ sax defe ne ni daganut ngay wokk saw yaram wante fekk yooyu yëpp doon na yoo xam ne ci ay njuumte la bokk sañ na bu ak armalam tilim ne mu dindi ko sol geneen fóot gële weer ko ndax lislaam diine ji set la te dafa digle set liñ tere kay mooy parfum wala nga jël ak saabu boo xam ne dafa am benn xeetu gëtt bu ci nekk nga di ko sangoo loolu lañ tere. lenn ci ujaaj yi dañuy tàmbali seen tawaaf ci loo xam ne ak séeguñ ci fi tolloog xajarul aswad loolu mat nañ ko wattandiku ndax nit ki dafa war a ñëw ba tolloog doj bi képp door faa déparé ndax waru ko weesu waru ko yées tam. am na ñoo xam ne su fekkee ne xat-xatloo ji bari na dañuy wër ci diggante kaaba gi ak ci biir doj yi nga xam ne moom la ñu tuddee alxijr ñuy jaar ci diggante boobu te kooku njuumte lu mag a mag a mag la ndax ku ko def te wër te wër wërut ndax kooku wërul kaaba gi waaye lenn ci kaaba gi rek la wër ndax xijr boobu ci biir baytu bi la bokk ci kaaba gi la bokk su koy wër da ko war a bàyyi te bitti la ko war a wër da ko war a wëraale. am na ci ñoo xam ne ci jamono wër léeg-léeg nga gis mu féet ñu amul cawarte dañuy ñukk mboolem juróom-ñaar yi ci yëpp ñu ñukk ko wante loolu itam juumte la ndax liñ digal góor ñi mooy ñu ñukk rek ci ñett yu jëkk yi comme nañ ko leerale ci gannaaw. am na ñoo xam ne dañu leen di gis ñu xaw a rey seen bopp ngir ab raj-rajloo bu méttee métti ngir fas yéene fóon alxajarul aswad donte loolu dana ko yóbbee sax muy xeex wala muy xuloo wala muy saagante kooku njuumte lu rëy la ndax li nga xam ne moom la sharia digal soo ko mënee fóon fóon ko soo ko mënul nga laal ko soo ko mënul nga tàllal ko ci loxo te dem. am na ñoo xam ne dañoo yaakaar ne xajarul aswad boobu ci boppam dafa am njëriñ loo xam ne daf koy jëriñ doomu aadama ji bu ko fóonee ba tax ñu defe ne suñu aj si woon te fóonuñu ko wala masaawuñ ko seen loxo laal ko ci seen yaram kon day mel ne seen aj mu tut loolu ak réer bu réy la ndax njëriñ ak lor ci borom bi tabaraka wa taala la jóge te itam njëriñ li mu ngi jóge ci topp ndigalam lor bi mu ngi jóge ci def. Omar ibn Xataab radiallahu anhu bi nga xamee ne fóon na xajarul aswad daf ko wax ne ko wallahi xam naa ne aw doj rek nga doo jëriñ doo lor wante nag damaa gis yonente bi alayhi salaatu wasalaam di la fóon loolu moo tax ma fóon la. bokk na ci njuumte yooyu mooy am na ñoo xam ne dañuy koñ bu ñu romb ci kaaba gi rek dañuy def nañu waroon def ci xajarul aswad ruknul yamani wala ñuy masa sax miir bi wala kaaba gi wala mbubb ma ca nekk loolu itam ci xeeti réer yi la bokk li war daal mooy yam ca lañ la yam loo bañ caa dolli dara bañ caa yokk itam dara ndax ñaare boo gisee kuy yokk rek xamal ne ma ngay wàññi loo xam ne lu nekkoon farata la ci moom. am na ci xeeti njuumte yi am itam yoo xam ne ci xeeti waxiin yi la wala njuumte yoo xam ne day jóge ci làmmiñ nga dégg ñoo xam ne dañuy def benn wëriin bu nekk kuur bu ne bi ñuy wër bi ñuy wër kaaba gi dañ koy jagleel ak ñaan ngoo xam ne duñ ko waxaat ba ñuy matal juróom-ñaar yi loolu itam saxut. yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal daana wax su nekkee ci diggante ruknul yamani ak al xajarul aswad muy wax rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasanatan wa qina azab an naar kooku moom bu sax la. leneen li ci des mooy jullit bi sañ naa ñaan gépp ñaan goo xam ne guy jëriñ ci àdduna ak alaxira la di ko jëriñ ci diineem ak àdduna. am na ay njuumte yoo xam ne itam dana am muy ci ñaari rakkaay yi tawaaf yooyu suñ noppee lenn ci xujaaj yi dafa defe ne faw rek ñaari rakkaay yi dafa war a sus rek defe ne
faw rek ñaari rakkaay yi dafa war a sës rek ci maqaama Ibrahim ba tax muy waral ab rajloo bu méttee métti ñiy lor seen bopp di lor ñi nga xam ne itam dañuy wër te kat la gën a wér mooy ñaari rakkaay yooyu foo xamee ne julli na ko rek ci gannaaw maqaama bi baax na su fekkoon ne gannaaw maqaama bi dem na ba amatul place fépp fu mu ko jullee ci kaaba gi rek tabaarkalla baax na. bokk na ci njuumte yooyu am na ñoo xam ne buñ tawaafee ba àggal ba dem ci gannaaw maqaama Ibrahim dañu yem ci ñaari rakkaay yi waaye dañ ciy dolli lu ëpp ñaari rakkaay ci lu dul benn sabab kooku itam day daal di doon ndolleen loo xam ne moom itam amul njëriñ. am na ci ñoo xam ne dañuy taxaw am ku leen jiite ñuy ñaan ca kaw di yëkkati seen i kàddu di wax waxin yoo xam ne mën nañoo yàqal ñi nga xam ne dañuy toroxlu di ñaan seen borom di déglu kon kenn ku nekk rek mënoon ngaa ñaan ci baat boo xam ne bu suufee la te itam fexe ba ku nekk ñi xamal ko ne ko ñaan bu baax comme mën a doon mën nga ko ñaan ca làkk wa nga dégg su ko defee kenn ku nekk ñaan sa borom ci saw làkk wax ko ca suuf su ko defee kenn yàqal kenn loolu mooy la gënoon. bu dee lu aju ci wàllu dox Safa ak Marwa da ngay gis ñoo xam ne dañuy yéeg a yéeg ba ca kaw Safa wala ñu yéeg ba ca kaw Marwa daal di wëlbatiku nag ba jàkkaarloo Kaaba ga door a kàbbar ñetti kàbbar door a yëkkati seen i loxo comme niñ ko defee su fekkee nañoo nekk ci biir ak julli door a wàcc te loolu itam juuyoo na ak sunna su yéegee ba ca kaw rek dafa war a daal di tudd yàlla laa ilaha illallah daal di dem. am na ci ñoo xam ne bu ñuy dox diggante Safa ak Marwa dañuy gaaw di daw di ñukk diggante boobu yëpp te fekk ñukk boobu diggante ñaari mandarga yu wert yi rek lañ ko daganal te ci góor ñi rek lañ ko sopp ci góor ñi. bokk na ci njuumte yooyu muy leen li ngay seetlu ne yenn ci jigéen ñi buñ tolloo foofu ñoom it dañuy ñukk te loolu moom itam warul leen maanaam soppuñu ko ci ñoom. am na ci ñoo xam ne dañuy def sawt bu ñuy wër bu nekk rek waxal leen maanaam suba rek la sax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko ci def. am na ñoo xam ne suñuy dox Safa ak Marwa benn sawt bu ne muy benn cour bu nekk dañ koy jagleel ak ñaan loolu itam amul cosaan ci diine. am na ñoo xam ne dañ koy jagleel del siwaat ba Safa muy door a doon benn yoon su ko defee wër bu méttee dox Safa ak Marwa da ngay jógee Safa dem ba Marwa del siwaat ba Safa muy door a doon benn yoon su ko defee wër bu méttee dox Safa ak Marwa bu métti la ñuy dox ndax fukki yoon ak ñeent lay doon waaye duutu doon juróom-ñaari yoon. bu dee lu aju ci wàllu Arafa da ngay gis leen ci xojaaj yi xeeti njuumte yi am yoo xam ne ñoo xam ne fañ taxaw nekkuñu ci biir frontière Arafa te ku nekkul ci biir foofa taxawoo Arafa feneen nga nekk. nga gis ci ñoo xam ne dañuy jóge Arafa jëm Musdalifa te fekk jant bi soogul loolu itam ku ko def njuumte lu rëy la loo xam ne lu juyoo la ak sunna. lenn ci ñoom itam dañuy def faw jabalu rahma muy doj wu rëy woowee nekk Arafa da ngaa war a yéeg ba ca kaw nga taxaw fa ci naaju tàng soo ko deful day mel ne taxawoo Arafa te fekk Arafa léppam ab taxawaay la comme ni ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waqaftu ha huna fii de laa taxaw te wa Arafat kulluha mawqif te Arafa lépp mawqif la li fay yaa ngi ci biir Arafa rek jarul ngay sonn di yéeg ci aw doj wala ngay taxaw ci aw naaj mën ngaa nekk ci biiru tànt nekk Arafa yaa ngi Arafa. bu dee ci wàllu Musdalifa da ngay gis ñoo xam ne buñu agsee au lieu ñu ittewoo daal di war a julli nag boole timis ak gee foofu ci Musdalifa dañuy daal di tàmbali nag di soxla woo dajale ay doj yoo xam ne yu ñu war a sànni suba la kooku wàññiwul dara dajalee ko foofa xëy na waaye nag la nga war a gën a ittewoo mooy julli ba àggal door a seet leneen looy def lu mën a doon. da ngay gis ñoo xam ne dañuy julli fajar booba waxtu wa jotagut fekk lañ ci jublu mooy pour bëgg a teel a xëyee Musdalifa ngir sànni ji jamratul aqaba te kooku njuumte lu rëy la ndax julli boo xam ne waxtu wa jotagul du baax. léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy dikk rek romb Musdalifa bañ faa fanaan te amuñu benn ngànt loolu itam baaxul te lu bare bari ci borom xam-xam yi nee nañ kooku sax ak ajam day yàqu kon lu ma tawat la. da ngay gis ñoo xam ne ci xeetu watinu léeg-léeg dañuy wat lii bàyyi lii maanaam def aw jubbu te loolu itam joom te la nit ki dafa war a wat kawaram gi lépp ba mu set wala mu wàññi ko te buy wàññi it mu wàññi lépp waaye du wàññi lii bàyyi lii. bu dee ci wàllu sànni jamra ya da ngay gis ñoo xam ne dañoo yaakaar ne faw rek doj yëpp dañ ko war a jële Musdalifa ngay gis ñu yor ay yan yu diis a diis ci ay doj te loolu itam du noonu. su ko defee nga xam ne ci fan yi mi na ni koo gis ñu toog rek ñu ngi den nag ab angaaru dojam loolu itam lu ma tawatandiku na ndax loolu ab coono bu metti la boo xam ne nit ki sharia tegu la ko mën ngaa for ay doj foo ko foree rek baax na. am na ci ñoo xam ne jamratul aqaba boobu heure biñ ko sànni ji ci guddi gi la maanaam asamaan seetagut daanaka ndax fexe nañ ba jullee fajar Musdalifa waxtu woo xam ne waxtu julli jotagul daal di jubal si jamratul aqaba daal di sànni seen i doj dellu toog te fekk waxtu wa jotagul toj wi muy jamratul aqaba yaa ngi ko war a sànni bu fekkee ne ci bisub tabaski bi dugg si ne ci suba ci boo jullee fajar Musdalifa bàggal nga doxe fa door a ñëw
am na ci ñoo xam ne ci fan yi ñetti fan yi minan yi muy fukkeelu fan bi benn ñaar ñett day du suy xëyee rek ci fajar gi dañuy daal di xëy sànni ji seen i doj te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne gannaaw sawaal rek la doon sànni am na ci ñoo xam ne duñ tartiib maanaam duñu toftalee jamra yi ni ñu ko war a sànnee def bu njëkk bi teg ca wusta ba teg ca bu mujj ba waaye dañuy ñëw rek fu leen neex ñu tàmbalee fu leen neex ñu mujjee loolu itam juyoo na ak sunna am na ñoo xam ne itam fa ñuy sànni nag day sori nag ba ëpp nga xam ne ci nit ñi daal la ñuy sànni waaye la ñuy sànni moom wax dëgg yàlla du ca màkkaanu jamra ba loolu itam ci xeeti njuumte la bokk am na ñoo xam ne it dañoo jàpp ne bi ñuy sànni jamra yi seytaane ci boppam moo tax ci seen kanam ñu di ko sànni ñu boole ko ba loolu tax ñuy sànni ay doj yoo xam ne ñu rëy lañ ñenn ñu di sànni ay dàll ñi ci des boole ko ak di yuuxu sax wala ngay saaga wala ngay tudd seytaane te fekk yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ay njuumte lañ lenn lu ci nekk nga yemale ko rek fi la ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam rëddale mooy li gën léegi la nga gis ñoo xam ne sànni doj bu nekk dañuy wax bismillah wala mu wax laa ilaha illa allah ci lu dul ñuy wax nag allahu akbar te loolu itam njuumte la ndax loolu allahu akbar mooy li nga xam ne moom lañ digle moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax doj bu nekk bu ko sànnee day wax allahu akbar sopp nañ maanaam loo xam ne ñu bare bari ñu ngi koy bàyyi muy njuumte muy su fekkee ne yaa ngi sànni jamra bu njëkk bi ak bu ñaareel bi benn bu ci nekk su ko sànnee dafa war a taxaw ñaan door a jàll ca ba ca des sànni si juróom-ñaari dojam moom itam taxawaat ñaan te buy ñaan mu jublu qibla léegi li nga gis ñoo xam ne ñoom itam xeetu réer leen di dal ndax dañuy boole juróom-ñaari doj yëpp sànni ko benn yoon loolu itam njuumte la wenn doj bu nekk da ko war a sànni boole ko ak kabbar su àggalee muy juróom-ñaari kabbar sànni juróom-ñaari doj léegi la nga gis ñoo xam ne itam dañuy doyadal lool mbirum sànni jamra yóbbante nit rek ne ko sànni waaleel moom mu dem sànnil ko te fekk amul benn ngant loolu dagan na waaye ci kaw ki nga xam ne dafa am ngant mun ta sànnil boppam bu dee lu aju ci wàllu fanaan ca minan da ngay gis lenn ci ñi nga xam ne ñooy ajkat yi ñu sàggane ko lool léeg-léeg ñu dem toogi màkka wala ñu dem fanaani fa wala ñu def buñ fa demee ba nga xam ne xaaju bi du weesoo na ñu door a jóge màkka dikk wane ne minan lañ fanaan si taxaw fi ab diggante rek balaa fajar jot ñu delluwaat màkka loolu juyoo na lool ak ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam defe woon bu dee lu aju ci wàllu warub tàggoo ba itam da nga ci gis xeeti njuumte am na ci ojaaj yi ñoo xam ne dañuy dem màkka ci bis bi nga xamee ne mooy bis bu mag bi daal di wër def sa tawaaful wadaa daal di dellu minan sànni jamra ya maanaam bis bi nga xam ne ci la war a tukki lay ñëw def tawaaful wadaa am ba àggal door a dellu mag te dellu minan sànniwaat ay jamraam door a tukki nag jëm réewam loolu njuumte la ndax comme ni ma la ko waxee woon ci gannaaw dañoo digle la ngay mujjee def ci lu aju ci wàllu aj na doon tawaaful wadaa muy wër kaaba ga wërub tàggoo am na ci ñoo xam ne dañuy wër ba àggal amaat ay fan ci Màkka ngir di xaar waxtu wañ war a tukki wala yu mel noonu li gën a wér mooy loolu itam njuumte la nit ki dafa war a wattandiku ba mu leer ko nañu ne xam na waxtu wi mu war a tukki su jekkee ba dara desewu ko lu dul nanga ma ko tee dem mu fexe ba dem defi wër bu dikkee door a dem léegi-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy génn ci kaaba gi gannaaw bu ñu waree wëru tàggoo ba àggal di arrière di ko xool di tàllal seeni loxo di wane ne dañ ko bëgg néegut a tàggu loolu itam mbir la moo xam ne amul benn cosaan ci sharia te dañ ciy ragal sax mu bokk ci biddaa yi kon lu ma tawattandiku la moom it njuumte yi la am nañ njuumte yi am itam nag léeg-léeg ci ziyaare lu aju ci madinatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax am na ci ujaaj yi ñoo xam ne dañoo jàpp ne bokk na ci aj gi ne bu fekkee nit ci aji woon na te ziyaarewul madina kon ak ajam day yàqu kooku itam ci njuumte yi la ndaxte ziyaare madina am na yoon lool am na solo danañ ci waxtaan ci kanam waaye nag bokkul ak aji leneen la am na ñoo xam ne dañuy warlu ne madina fokk nga am fa ñeent fukki julli yoo xam ne doo ko dolli doo ko wàññi itam teg ca it ab yool bu rëy boo xam ne dañoo wax ne ku fa def soo yaram du lakk ci sa wara loolu itam doon mbir moo xam ne moom it ci xeeti njuumte yi la yool ba bari na lool ci julli ga waaye loo fa mën a julli soo fa mënoon a julli téeméeri julli sax moo gën wala junni julli waaye soo fa nekkee rek na nga farlu ci julli ga waaye bul ko jiimuutal ab yool boo xam ne mën naa indi ay càggante bu ëllëgee wala nga di bëgg faa am juróom-ñetti fan tax nga togg sa bopp loo xam ne loo mënut la dana rafet nag kon fi mu ne nu tudd leen loo xam ne lu aju ci teggini ziyaare dëkku yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la muy almadinatu annabawiya kon mbokkum ajkat mi ngay góor wala ngay jigéen yàlla na sun borom tabaraka wa taala boole tawfiq
xëral ci julli mbooloo su fekkee ne yaa nga nekk Makka wala nga nekk Madina muy dëkkub yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñaari dëkkandoog yoo xam ne ñaari jàkkaa nga fa yoo xam ne am nañ ci xeeti yool loo xam ne amul feneen yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ak julli ci sama jàkka ji moo gën julli ci jàkka ju mën a doon judul jàkka ja nekk Makka muy Kaaba ga baytullahi alxaram boo xasee ak ci Madinatu Munawwara nag di aj si moo xam da nga koo jëkke wala da nga koo mujjee waaye am na ay béréb yoo xam ne sax na ne l'islam muy sharia al islamia sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maye na wala digle nañu ziyaare ko ba ca jiitu mooy al masjid an nabawi sharif jàkka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam na ne jàkka jooju jenn la ci jàkka yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne daganul nit ki di taxaaru ak bagaasam di tukki di seeti jàkka di dem ci jenn jàkka lu dul ñetti jàkka xamal ne jàkka yooyu boole na ci jojom ci moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yee ca des mooy al masjidul haram yee ca des mooy al masjidul aqsa ja nekk ca xut xadis la boo xam ne Buxaari ak Muslim ñoo solo su fekkee ak nga Madina kon jublu jee ziyaara ji jàkke yonente bi alayhi salaatu wasalaam xamal ne Madina ab dëkk la boo xam ne dëkkub yonente bi alayhi salaatu wasalaam la am na ay teggin yum laaj kon na nga sàmmoonte ji boo duggee ci jàkka ja duggeel bunt bu la soob te gën a jàpp ni ci yow ak ci waxtu woo ko bëggee wu mën a doon te fekk waxtu woo mën a dugg la na fekk nga laab ak laab bu mat sëkk la yor aw melokaan woo xam ne wu yelloo ak jàkka ja la soo duggee tam doon waxtu julli farata na nga ko julli ànd ak mbooloo ma julli sa sunna si nga xam ne moom lañ moo ci war a tegu su fekkee ne waxtu julli la su fekkee nekkul waxtu julli la nag du waxtu farata boo duggee na nga julli nuyoo jàkka ja nuyu julli ñaari rakka ci bépp place bu mën a doon ci biir jàkka ji baax na soo noppee ci loolu na nga dox ba fa bérébu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy xabroom ba nga nuyu ko wax assalaamu alayka ya rasulallahi wa rahmatullahi wa barakatuh soo noppee nuyu itam ñaari saxaabaam yu tedd yooyu fa tëdd muy Abu Bakrin as-Siddiq ak Omar al-Faruq radiyallahu anhuma daal leen di jublu ci siixa boo ko mën a tëggee rek ba nuyu leen loolu lu am solo la bul fàtte it te fekk yaa nga ci béréb boobee muy bérébu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne sun borom wax na ne yaa ayuha alladina amanu la tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi su ngeen toogee fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu leen yëkkati seen i kàddu ba muy kawe kon soo taxawee fi béréb boobee na nga ànd ak ay teggin yoo xam ne dana mel ni ku taxawoon ci kanam yonente bi alayhi salaatu wasalaam te fekk mi ngi dund na nga suufeel sa baat ngir topp ndigalul sun borom tabaraka wa taala su fekkee ne nag siyaare nga ba àggal bu te soxlaa ñaan nga walbatiku jàkkaarloo xibla ñaan waaye di su tàllal ay loxo jublu xabru ba di ko ñaan wala nga koy masa wala ngay am leen loo ci def di ko raay soo yaram beneen béréb ba mooy ko ñu tudde albaqiya nag mooy armée li Madina képp koo xam ne faatu na ci béréb boobee rek faatu na fa Madina depuis ba fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam demee ba léegi te faatoo biir Madina foofa lañ la denc kon foofu mooy armée li Madina bu yàgg ba tey bokk na ci li sax ci ay ñaan yoo xam ne jullit bi dana ko wax su fa àgg mu ne assalaamu alaykum daara qawmin muminin antum as-sabiqun wa inna insha allahu bikum lahiqun yaghfiru allahu lana wa lakum allahuma ighfir li ahli baqi al-gharqad kooku ak ñaan la goo xam ne Muslim solo na ko ak ñeneen ñu dul moom kon ziyaare ko wutewul ak ziyaare yeneen xabru yi ci def lu dul ne ña fa tëdd rek dañoo gën a tedd ñëpp yu dul ñoom ñooñu ñoo leen gën a tedd lu dul yonent ya ak xanaa ñeneen ña nga xam ne ñoom la suñu borom tabaraka wa taala tëral foofu ñu nekk ci bérébu yonente bi alayhi salaatu wasalaam masjidu Quba itam rot na ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam daana ko siyaare ji di fa dem ay gis bu nekk ñu wax ne julli ci masjidu Quba day moog umra ñoo tolloo ab yool loolu di xadis bu wér shuhadaa wu Uhud moom itam yonente bi alayhi salaatu wasalaam daana leen ziyaare ji di leen ñaanal itam kon dana rafet ci yow nga siyaare leen su fekkee ne dem nga Madina taxaw fa seen kanam siyaare xabru nag bu mu mën a doon la jiitu ca la nga fa war di defi moo di da ngaa dem ngir fàttaliku àllaaxira da ngaa dem itam ngir ñaanal ko fa tëdd su fekkee ku ñu ñaanal la wala julli ca moom su fekkee ku ñu julli ca moom la wala ñu koy nuyu war ngaa xam ne itam yow sama mbokk mi jóg ngir ak ci ne lañ jublu ci siyaare béréb yooyu ak armeel yooyu lu caagi ni mooy nga ñëw ngir faj ci say aajo wala ngay faj ay feebar wala ngay jublu leen ngir di leen jaamu déedéet da ngaa jubloo fàttali ko si kon
lépp loo xam ne lu aju ci àllaaxira la ak lu lay dolli ak ragal yàlla ak lu lay jox ak ixlaas ngir nga mën cee jëriñ soo ko jógee kon gannaaw boo xam ne noppi nañ ci lu aju ci aj googu ak ziyaara bi rek yee ca tegu war na noo waxtaane nag ci lan nag moo war a nekk gannaaw aj jullit bi wan melukaan la war a yor gannaaw yan jeexiit la aj gi war a bàyyi ci jullit bi nag ci aw yaramam ak ci bakkanam ak meloo aw doxalinam yow mbokkum ajkat mi gannaaw boo xam ne suñu borom tabaraka wa taala baaxe na la ba jafe nga def nga li la war ci aj joxe nga ko niñ la ko sante woon dikk nga ci dëkku yonente bi alayhi salaatu wasalaam julli nga fa jàkkaam ja lan moo ca war a tegu lu gën a baree bari ci ñi nga xam ne ñooy jublu béréb yu tedd yooyu day ngir aj ci wala ñu umra am na ci ñoo xam ne dañuy dellu te meññet mi nga xam ne moom lañ watt ci woon wattuñu ko loolu yàlla nañ ci yàlla mu ko bokk na ci loolu nag ay sabab benn bi mooy aj gi ni nga ko waroon a joxe woo ko ni kon kooku doo mën a watt meññet mi ni nga ko war a watte ñàkk wattandiku yi nga xam ne mooy yàq aj ñàkk koo wattandiku loolu dana manqué aj gi te loolu itam day tax meññit mi ni nga ko war a watte doo ko ngir nga bañ a nekk kenn ci ñooñu nga xam ne seenuk aj day manqué seen meññit mi ñu war a watt manqué kon sama mbokk mi na nga xër na nga jéem a góorgóorlu ba fexe ba sag aj ni nga ko bëggee ni nga xam ne noonu nga ko déggee léegi na nga fexe ba lépp lu ñu war a wattandiku rek nga wattandiku fexeel ba sag aj nekk aj goo xam ne guñ nangu la aj nag xamal ne dafa làmboo lu bare bari ci ay mbóot moo julli ñooyam maanaam làmboo nag lu bare bari ci mbóot yi nga xam ne ñoo nekk ci jaamu yàlla yi ci des julli bu fekkee xool na dana gis ne bokk na ci ay mbóotam mooy dëddu àdduna sori po sori caaxaan jokkaloog sa borom tabaraka wa taala loolu ngi ci biir aj koor boo xoolee da nga gis ne ragal yàlla ngi ci wattalikoo ngi ci ak yamale doomu aadama yépp itam fi kanam yàlla ñuy xiif ak mara ngi ci loolu boo xoolee aj mi ngi ci asaka boo xoolee da nga gis ne joxe ci nekk ak volontaire dépensé loolu boo xoolee da nga gis ne biir aj mi ngi ci gannaaw bu loolu lépp jàllee na xamal ne jëfi aj ci boppam yi nga xam ne aj da koo jagoo loolu ak tàggat la goo xam ne ku amal njëriñ doomu aadama ji la doomu aadama ji toog ba mu yàgg ñi ne ko bi nga armalee araamal nañ ci yow nangam loolu da lay tàggat ngir lépp loo xam ne luñ la tere nga bàyyi ko la lay jëriñ bu ëllëgee ndax yii ñi lay tere bi nga armalee yu dagan la woon ci yow ñi ñëw nag ba am ay fan yoo xam ne dañ lay wax daganatul ci yow su fekkee ne tàggat nga sa bopp ci mën a bàyyi li dagan kon li nga xam ne daganul loolu taxut ñuy wax kon kooku da lay dimbali ngir soo fi jógee lépp loo xam ne lu ñuy tere la rek nga mën koo bàyyi jekki ba mu yàgg ñi la summikul bul soloti lenn loo xam ne si luñ ñaw la na nga woddu na nga làmbu rek muy ñaari morso loolu daf lay fàttali bis bu mag ba nga xam ne mi ngi ñëw ci kanam bindeef yépp bokk dañu ci seen kanam boroom mu yawmal qiyaama yawma yaqumu nnaasu li rabbil alamin bis boobu nga xam ne ñëpp dañuy jóg taxaw seen kanam boroom ñëpp ànd fundooñ fagg yam fa kanam borom ba ku rëy kaag ku suufee kaag góor ba ak baadoola ba ñëpp ànd yam foofa kon dalay fàttali bis boobu dajeeg ujaaj yëpp itam ci benn pàkk muy ca Arafat ak Musdalifa ak Minan loolu ay leçon la yoo xam ne dana la jëriñ nga fàttaliku bindee fi daje gañ nar a daje fa seen borom yobal xiyaam dana la jëriñ itam ci leçon yi ñu ci war a jële ni jullit yi dañoo war a miinante dañoo war a bennoo dañoo war a bàyyi ak tàqalikoo bokk na ci leçon yi ñu fa war a jële itam dafa war a yëgal ñi nga xam ne dañoo am xel ne nit ñi day su fekkoon ne muy jullit ñi su fekkoon ne seenu jublu borom bi tabaraka wa taala dëggu na ci ñoom seeni jubluwaay doon benn jëm ci diineem ji kon amut lenn loo xam ne mën naa dox seen diggante ak daje ndax biñ daje ci pàkk boobu nga xam ne ay sàkket doxul seen diggante dara doxul seen diggante bokk na ñuñ sol ku xool da nga naan la rek ujaaj yaa mu jeex amatut noo leen di xam ne kon jullit yi su fekkoon ne noonu lañ jàppe ci seen diine ku xool da nga naan jullit yaa ngi rek mu jeex saa boo gisee tàqalikoo rek xamal ne jubluwaayu doomu aadama yi ñoom ñoo tàqaliko waaye diine ci moom genn jeex bokk na ci yi nga xam ne nit ki war na koo jëriñoo ci yooyu mooy ne xamante gi ak miinante gi ngir mbooloo mu bare mu tol noonu ci ujaaj bokk dañu ci benn béréb kenn ku nekk mën a xam sa problème borom moroom
kon kooku day mel ne dafa daal di doon ab congrès ab dajewukaay bu rëy boo xam ne jullit yi dañ ko am occasion di ko daje at mu nekk ngir mën cee jëriñu su fekkee ne jëriñu nañ ci ngir mën a jëriñu ci loolu. su fekkee bëgg ngaa xam yow sama mbokk jullit ndax aj guñ nangu la ndax aj gu aw yoon la wala déet kon delsil ci sa bopp nga laaj sa bopp nag te tontu sa tontul bopp loo xam ne lu wér la ndax am na lenn ci jeexit wala ay mandarga yoo xam ne feeñ na ci yow gannaaw boo xamee ne def nga sa aj ba ñëw wala déet ndax sa melokaan bi nga ajee ba ñëw ci wàllu saragal yàlla ci sa wàllu jublu yàlla moo gën na nga meloon ba nga demagul su fekkee ne lu jublu woon aj ci misaal nekkoon na di def mooy yàlla sàngam su fekkee ne aj si na fekk boppam ne bàyyi na mooy yàlla googu kon na xam ne tàggatu ba mu tàggatu ji woon baax na aj tam defi woon insha allahu taala nangu nañ ko tàggatu na ci bàyyi yi nga xam dañ koo daganaloon su fekkee ngir yàllaa tax kon li yàlla tere nag moom faw kon loolu dana ko mën a bàyyi jamono yi ngay aj tudd yàlla rek nga saxawoon di ko def ni la ko sa borom tabaraka wa taala digal yoon su fekkee ne loolu defe nga ko ni la ko sa borom waxe woon wadkuru llaha fi ayamin maadudat ak fa ida afadtum min arafatin fadkuru llaha inda almash'ar alharam wadkuruhu kama hadakum kon borom bi tabaraka wa taala noonu mu la digale woon nga saxoo di tudd yàlla kon boo del see da nga gis ne yow itam saw làmmiñ ak sa xol mi ngi tudd yàlla fu mu toll yaa ngi koy fàttaliku moom suñu borom tabaraka wa taala kon bokk na ci yi nga xam ne mandarga yi wane ne ajji nangu nañ ko mooy saa bu del see moom ki nga xam ne dafa ajoon ba ñëw na doon ab membre nag boo xam ne dafa amal njëriñ aw xeetam ndax kat doom ajee jàng na fa ci wàllu jaxasoo jullit ñi ak dimbalanteeg ñoom ak xeetliku lompañ ak ku néew doole tàggatu na fa ci xeet yoo xam ne duutu nangoo seetaan doomu aadama joo xam ne mi ngi loru ci kanamam te dimbaliwu ko rawatina muy mbokkum jullitam su del see bokk na ci mandarga yooyu muy tegtal na kii moom xel mi ak xol bi gën naa yaatu ndax jàng na lu bare bari ci enseignement dund gi ci tukki bu sori bu metti boobu mu defoon kon bimu del see nag dana daal di xam ne kon xam ne lu bare bari ci aada yi nit ñi seeni cosaan ak seeni jikkoog lu mbir mi jaxasoo rek dana mën a muñ yi nga xam ne mooy xew ci digganteem ak nit ñi nga xam ne ñoom la dëkkal ndax lu lor ji bari bari rek gisoon na ci xeeti lor ak xeeti jaxasoo yoo xam ne romboon na ci te loola ginnaaw mu ñoon na ko nag suñu borom digale woon ci lu dul mu di ko muy am yenn lor yoo xam ne yow moo ci tege woon kon bimu del see itam fekk na rek tàggatu na ci loolu dana ko man kon daal aj ba tey itam am na ay jeexit yoo xam ne dana ko def ci yéwénal bakkanu doomu aadama bi ak kaweel ko ba lépp loo xam ne lu suuf xeeti suufe la ak xeeti doyadi ak xeeti tàqaliko ak xuloo ak mbiccoo mbàlloo ak ñaayoo yooyu yëpp dana ko mën a sori kon daal mën nañoo xam ne jeexitu aj kon yëmut ci nit ki rek waaye dem na ba àgg ci biir société biir mbootaay gi nga xam ne ci lay dund di faj li nga xam ne lu ci nekk lépp ci ay tawat muy xatuk xool ak xatuk dënn ak xeeti feebari xol yi nga xam ne dafa aju ci kiñaan ak bañanteeg yooyu yëpp doon na yoo xam ne aj gi dana ko far saa boo xam ne jóge na ci seet boppam gis ne ya doxoon ci digganteem ak xeet ak doomu aadama yi ci xeeti feebari xol yooyu muy ay kiñaan ak ay mbañanteeg ay nëbb ak laa biire yu mel noonu yëpp su gisee ne sori na ko na xam ne ak ajam mel na nañ ko bëggee woon kon daal ci gàttal dañoo bëgg ki nga xam ne dafa aj si woon moo xam góor la wala jigéen saa boo xam ne dellu na réewam ne ñëpp seede ne di sàngam nii de ba mu jógee fële ak léegi dafa soppiku moom itam mu yëg loolu ci boppam te sax ci nag faaw du ko def 2 fan wala 3 fan wala 4 fan waaye day def bis bu set mu gën a fàttaliku njëriñ yooyu nga xam ne moom la jëriñ woon gën ko di dund kon mbokk yi lii ak gàttal la goo xam ne dañ ne woon danañ ko gàttal ci wàllu aj dimbalante ci ak suñu mbokki jullit yi ngir ñu mën cee sukkandiku fàttaliku ci lenn jëriñu ci lu aju ci wàllu aj di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu boole nu defal ñu aj goo xam ne aj gu nangu la mosul ñu ci lépp loo xam ne luy lor la wala lépp loo xam ne day yàq ak aj nangul ñu te boole nu dundal nu nuy ay jullit yawmal qiyaam mu boole nu yëpp fayanu ajjana ci ngëneelam tabaraka wa taala kon alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira